imam ku bëgg ubbeeku am xaalis bëgg naa ko Oustaz. tabaski mi ngi jub si maa ngi nii. kaay ma jox la secret la Oustaz maa ko bëgg. boo bëggee toppa njariñul vidéo yi duggal ci profil TikTok bi bës logo YouTube bi daal di abonné. bëgg nag yéen waa Xeltu TV di leen abonné tey partagé te di seetaan vidéo yi tey seetaan tey aimé waaw waaw gars yi nañ bàyyi di wot naan foofu fu mu toll ak yooyu noonu ak xoolal ma ko. di leen def noonu waaw xanaa bëggoo leen ñu def en direct def direct waaw. imam isa jaa nasrullahi wal fathu waaw ngay bind ba egg ci afwaajan waaw. nga baamu ko limu Muhammad limu Muhammad mooy 94. 80 imam boo naagee fu ñu jëm 92 sax. imam boo bindee isa jaa nasrullahi waaw ba egg ci afwaajan Afwaajan. waaw nga baam ko Afwaajan 92 fois. 92 fois nga ko xëy baam waaw doo ko egg la saar bi waaw. bu ko defee nag boo paree nga wut boo jëmbee saafara si def sa siwo nga def ci suukar suukar ak xorom suukar xorom. waaw sangoo ko ñetti fan waaw imaam boo ko defee da nga ubbeeku wërsëg dana la dikkal penkook soow ndeyjoor càmmoñ ubbeeku bunt yëpp naan tëf ubbeeku xaalis moom dana dikkal moom imaam ak tabaski gi. waaw ak tabaski ak fi réew mi toll Oustaz. réew mu toll waaw.